Assalamualaikum. Assalamualaikum mbokku taalibe yi. ñoo ngi jéggulu ndax waxtu wi jigéen na te sëriñ bi moo war a waxtaan ak taalibe yi. daanaka ñun waruñu cee wax dara sëriñ bi mi ngi nii mooy sëriñ Touba moo fi toogal sëriñ Touba sëriñ Touba ko fi yebal moo ne ci suñu kanam moom ak magam ju baax Cheikh Muntaka ibnu Cheikh al Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba ñu nekk suñuy kilifa dox suñu digganteeg Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na ko fi Serigne Touba yàggal te mu ànd ak wér. Serigne bi samay kàddu du bari dama bëgg rek ci sa tur ma gërëm sama mbokk taalibe yi. nga xam ni ca midi la barab bi meloon nii kenn añul ndax wooteeb Serigne Touba man wootewuma mënuma woote awma kàttanu woote awma baat bi ni ma ko waxee mooy man ak yéen ay outil Serigne Touba lañu. bu Serigne Touba soxlaa liggéey ñun lay liggéey matérielu Serigne bi lañu ndax Serigne bi kat fu mu mas a waxe yóbbaale ñu géew bari na ay wax yu mu wax ñun la jëkk a tudd njabootug boppam gi bu masaan ni boppam sama ahli lay wax te ahli jooju mooy ñun ñii sëriñ bee ma ni woon nag naa leen woo sëriñ bi taalibe yaa ngi nii woo naa leen man awma lu may digle awma lu may tere li ma bëgg a wax rek muy la gàtt muy ñi ñëw ñépp muy kuréelu daayira yi ne ci Ndakaaru ak li ko wër di ñi ne ci boppu département yi ñi nekk ci communes yi yor fédération muy góor ak jigéen mag ak ndaw ak étudiant ba ñu tàmbalee liggéey bii ba nëga ni ku ne ñëw na fi recensé nañ fi lu ëpp 500 daayira te bés bu nekk ñu recensé ay daayira la ko waral du lu lenn lu dul sa kàddu rekk a jib ñu ñëw wuy si bi nag mooy ñu ñëw teew fii waaye ñun la Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon rek ndi mbir mi yow ma alastu la woon booba lañ ñu boole ak sa maam Xaadimu Rasul ñun musuñu génn Serigne Touba Serigne bi moo ñu tànn moo ñu boole ci boppam foo ñu soxlaa utiliser ñu lii suñu mbokku taalibe yi wax buñ ko teg sur le plan politique ndax jamono dem bàyyi politique waaye ñun Serigne Touba ñu moom loolu mooy identité murit ñaasu kanam la sël mu du ko dindi ñun Serigne Touba la ñu gëm moom la ñu bëgg moom la ñu yaakaar mooy suñu lépp
te it mas naa dégg ci mag mu ni booy sang néew mu wëlbatiku lu ñu la fii tooyul boo yeboo nga ba ko te ñun ñoo raw néew ci yow ñun lu sëriñ bi bëgg la ñu bëgg fu mu xool la ñu xool lum ñu def lool la ñu def ñun ànduñu ak kenn sëriñ Tuuba la ñu àndal loo ñu sant ñu def ko boo ni ma woon tey jii bootal Mbay Njaay mii ma boot ko boo ni ma woon bootal Papa Diop mii yàlla na woyof ma boot ko kon man awma bëgg-bëgg taalibe yi amuñu bëgg-bëgg li Serigne Touba bëgg lañu gis te kat Serigne Touba ku yëg ak ku yëgut war nga ni jaajëf Serigne Touba ndaxte kat yaa malikal mulk yaa man jàlla an qawadin dafa ni irham jamiyal wara te sëriñ bi lu mu masa ñaan kat nee na bala mu ko ñaan biir na ko ni yàlla nangu na ko kuy ñaan ñi jiitu ñaan ñi teew ñaan ñi ñëwagul ñaan ñi dem kooka ku ne war na ko ni jërëjëf takat dégg naa wolof di wax ni nit dina lekk ceeb bub jën ndaxte jën bu ñëwul ci ceeb tuddul ceebu jën ndax ceebu jën liy togg ceebu yaa ak ceebu géej a koy togg ndawal li rek a leen di wuute nit nag dina lekkub ceeb jël boppub jën maccaat ko te xamul mool wa ko jàpp jàmm ji ci réew mi xéewal gi ci réew mi ak tal li ñu tal suñu bopp mi ci réew mi ak àddina boroom kaala gële rek la ku ko xam mucc ku ko xamul di nga toggoog coono loolu dogalub yàlla la kenn mënu ci dara ndax Serigne Touba fi mu yegg yàlla moom rek a ko fa yegg nee na maa ngi wut yàlla dem naa ba fu sori lool ba dem ci wàcc sag yuux daal di ni man de dama defe ni gaa yu baax yi wala xanaa man maa awul ci yoon wi nee na sama boroom a ko jàjjeeg alxuraan ni ko yaa ngi ci yoon wi de fi nga egsi la kenn musula egsi waaye egsil yow dong rek nee na ba ma egsee la ma sàkkal buntu boo xam ni sàkkatul buntu bu nu mel da koo tëj condamné ko kon Serigne Touba moomu bu ñu yàlla xéewalee muy ab jullit di nit ku ñuul dib sénégalais dugg fii kuy murit kuy tiijaan kuy xaadir kuy lekk it chrétien yi ak ku mu mënti doon war nga ni jërëjëfe Serigne Touba Serigne bi nag ñoo ngi gërëm autorité yi ndax lan ñu santoon jàppale nañ ñu ci Mbay Njaay li mu wax dëgg la bi ñu demee Lambaréné booba adjoint au maire la man ak moom a ànd siyaar nañu fa Serigne ba nekkoon kon ki ko yónni muy président de la république ñoo ngi koy sant ci sa tur di ko xamal ni ko bum ñu jéem a am ñun na la jéem a am bu la amee rek am nañu dans l'ordre du ordre tiercé nag ordre quinté la ñiy joué mi xam nañ ni moo gën a jafe bu la amee rek am nañu bu la ñàkkee nag duñu seen ndax ñun amuñu bëgg amuñu lu ñuy ragal ndaxte Serigne Touba bi ko fi tubaab bi jël see bu dellu si woon duñu am murit du fi ne bu demee xareek ñoom def leen li mu leen di def ñëw ci réew mi def ko ni mu ko def bu ñu ragalee wala ñuy yoxi duñu gor duñu ay jullit ragaluñu dara bëgguñu dara ba ñu amee Serigne Touba la ñu ñàkkul dara kon ñoo ngi ci sa ginnaaw loo wax ñu def loo waxul waxuñu ko di gërëm sa taalibe bi di président Papa Diop barab bi min na ko wa ma shahidna ila bi ma alim na bi ñuy toppatoo pàkk bi maa ngi moom la woon dem ca président Ablaye Wade ñu defar ko ba teg ko ci suñu loxo dama ni nag ñett ñii duñu gërëm ku soxor du gërëm ku dof du gërëm ku iñaan du gërëm ku ragal du bërëm kon ñoo ngi koy gërëm di ko xam ni barab bii du ci jommi mbooloo mi ñoo ngi leen di
gërëm liggéey baa ngi nii lu waay def sa bopp ndax Serigne Touba lim ñu mënaluñ ko suñu bopp suñuy way jur mënaluñ ñu ko ndax képp ku ñu takk sa tànk takk say loxo di la dugal ci kër gu bees googu Serigne Touba rek nga fa yaakaar kon liggéeyam bii Serigne Sidil Maxtaar bëgg ngalla nañ ci taxaw ndaxte jëlele naa li nga xam ne mooy bëgg-bëggub sëriñ bi waaye ndakaaru gii ñu ne liggéey bu mel nii da ciy ab sak ndax jumaa ji bu noppee jumaa ju ni mel amul ci Afrique de l'Ouest kon sagub dëkk bi la te Serigne Saliou daan na wax jumaa day taaral ab dëkk te jumaa ji ci la bokk kon jumaa jàngoog sëriñ bi maa ngi jégalu jërëjëf Mbàkke yàlla na la Serigne Touba fay yàlla na nungu sa liggéey yàlla na nga fi yàgg feek ñun yàlla na nga wér yow ak sa mag yu baax yooyu ma lay réitérer rek suñu pas-pas suñu engagement di la xamal ni loo bëgg rek loolu lañu bëgg loo bëggul bëgguñu ko foo joxañ ñu joxañ fa ñun bëgguñu kenn ragaluñu kenn ànduñoo kenn yow rek la ñu àndal ak Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.